asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu dellu si waat rek ba tey di naqarlu li xew ci plateau télévision yi, rawatina nag ci weeru koor gi nga xam ni weer wu tedd la, ci kàdduy suñu borom la jóge ak ki mu yónni woon ci ñun. di weeru promotion boo xam ni bii jullit bi daf cee war a yokk ci ay xéewalam, yokk ci ak jubam, yokk ci ak xam-xamam, waaye wàññi ci ak tooñam, wàññi ci ay bàkkaaram. nga xam ni plateau yooyu dañoo waroon a profiter ci promotion bi niñ koy waxee, interpeller nit ñëpp, maanaam wax ak citoyen yeeg jullit ñeeg ñi dul jullit ñëpp mën a jëriñu ci waxtaan yoo xam ni dana yokk réew mi. ñaata tem ñoo fi nekk yu ñu mën a waxtaane. mbas mi ba tey mënees na cee wax dara. drogue baa ngi ci réew mi di ko toj, phobie yaa ngi fi, carte gaa ngi fi, cagatu gaa ngi fi, prostitution, ñàkk gaa ngi fi, wulee ñaay, réer gaa ngi fi, ñàkk a jàng gu metti nag te maase lool, politique gu état bi, rapport yi mu war a am ak citoyen yi, ak yeneeni tomb yoo xam ni lu ci nekk rek lu ñu war a mën a waxtaane la ci weeru koor wi, nga xam ni ña ko doon waxtaane kon seen taxawaay ya du wuute koo xam ni kii da doon toog guddi di jaamu yàlla, di naafila, di jàng alquran, di def yu bare ci fukki fan yu mujj yi rawatina. waaye ay mukallaf mën a fanaan ci plateau télévision boo xam ne waxuñu fa dara lu am solo, di ŋaq-ŋaqi ba 4 heures ñu dem xëdd, nee na kon dañuy yendoo nelaw. yaakaar naa boobu image day du image bu rafet ci diine l'islam. diine l'islam day nawul yooyu façon. waaye li ci gën a metti mooy ñu fay wax ci diine loo xam ne lii amul benn cëslaay. nee na benn waay bu fa toog moom loolu foofu mooy grand place am. nee na wayjur bu ne góor dinaa la may sama doom, nee na dinaa la ko may boobu day am valeuru may naa la ko. ay kàddoom laa répété de, ndaw fen wu rëy. nee na bu benn ci sarti sëy yi taxawee, sëy am na. ndaw fen wu rëy. masalan li mu joxe, nee na bu ngeen waxtaanee yaag ndaw si, nee na nga yónnee ko xaalis. nee na génn ngeen ci njaaloo mooy lu leen neex def léegi. nee na ñeenti ponk yooyu daal, ñeenti ponk bokk ci li mu wax. nee na bu benn boobu saxee rek, nee na yéen a ngi ci biir sëy. loolu de méngoowul ak waxi kii nga xam ni moom la yàlla yónni woon ci ñun. la nikaaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidayni muslimayn. loolu de la waxoon moom. nee na sëy du am lu dul waay jur, kilifa da cay taxaw, kilifa. ñu indi can, indi ñaari seedey jullit. kilifa kenn mënu ko surseoir, fawu kilifa addu. can li sax mën nañ ko ajourner di xaarandi bala ñuy consommer mariage bi mu teew si, kazalika seede yi. waaye jigéen du mayee boppam noonu, loolu njaaloo lay tudd. ayima imra'atin nakahat nafsaha bi ghayri izni waliha fa nikaahuha baatil.
nee na jigéen su mayee boppam ci lu àndul ak ndigalu kilifaam nee na sëyam ba neen la sëyam ba neen la sëy ba neen la. mbokk yi ñu leen di wax loolu mooy daal boo demee amas ndaw ngeen waxtaan ba juboo nee na boo ko tàmbalee jox xaalis daal ay ca bu la neexee ngeen consommé. kii moo ñaaw ay wax. nee na fatiha mën naa ñàkk ci naafila nag moom dëgg la naafila la waaye dama ne julli bu amul fatiha moom xanaa mooy da ngay kàbbar sujjóot wala da ngay kàbbar ni pat lu tolloog fatiha wala nga tolloog leneen soog a sujjóot loolu nan la tudd loolu leneen la tudd lu dul julli loolu leneen la tudd lu dul julli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli bu amul fatiha du julli kon bu dee naafilaat bu amul fatiha du julli loolu na leer naññ. te nag boroom xam-xam yi défendre loolu wax ko ëppoo leen xam-xam te gënoo ñoo doy. mu ñëw nag waxati beneen bu gën a garaawati nag bii ma leen di wax wala yii ma leen wax. nee na man maay doomi diw. Tayib Socé nag moom doomi ngoyaan la. doomi ngoyaan boo xam ne bii dafa mujj di yittewoo yëfi diine ba yàlla dimbali ko ci njàmbaaram ak volontéem mu xam ca lu mu mën a jëriñ ay doomu aadama ci réew mi kat nga xam ni moom wax dëgg yàlla li fi ñuul a fi ñàkk. Tayib Socé diiru at yi nga xam ni moom la nekk ci liggéey boobu wax dëgg yàlla bari na ci ñoo xam ni gindikoo nañ ci moom néew na bari na. wax jooju mu wax ci gémmiñam maay doomu diw loolu de mooy la Iblis waxoon exactement ana xayrun minhu loolu la Iblis waxoon. te loolu day wuute na ak la suñu boroom waxoon yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. yéen jaam ñi yéen nit ñi maa leen bind ci góor ak jigéen ma def leen ay xeete ki askan. ki gën a tedd ci yéen nag na ngeen ko xam mooy ki gën a ragal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ci xajjatul wida dafa ne yaa ayyuhan naas alaa inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid alaa laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li aswadin ala ahmar wala li ahmar ala aswad illa bi taqwa. nee na yéen nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax xutba boobu kenn umpalew ko. yéen nit ñi xanaa xamuleen ne yéen benn buur ngeen am benn baay ngeen am te amul ngëneel ci arab ci keneen ku dul arab keneen ku dul arab it amul ngëneel ci kaw arab ku ñuul amul ngëneel ci kaw ku xonq wala ku weex ku xonq wala ku weex wala ku jaune amul ngëneel kon ngëneel amul lu dul ci kaw ragal yàlla. nga taxaw di wax naan maay doomu diw. guy dey dana jur dëkk moom la wolof yi wax ma ne leen déedéet am tobb lay jur. tobb nag mooy masalan poqutaanu guy wala geneen garab poqutaan bi maanaam fi car yi duggante suuf dafay daje picc macc ab xob ab xoox mu rot dugg fa mu sax fa nga jékki-jékki gis guy goo xam ne kii kàdd day sax ci kawam wala niimaa sax ci kawam loolu mooy laysa min ahlika boobu suñu boroom waxoon nooxin bokkul ci sa ñoñ da cee joox. kon tobb day joox ci garab tobb day joox ci garab dëkku fa kon kàdd googu nga xam daa ami dëkk guy gi juru ko. looloo tax yonentu yu bare seeni doom sànku alku
yàlla ba mu waxee yonent yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ne ko inni jaayili ko linnaasi imaaman def naa la yow ngay imaamu nit ñi dafa ne ko wa min zurriyati ndax sama njaboot nag nu ñu ndax dañ ciy bokk mu ne ko laa yanaalu ahdiya zalimin mu ne ko lii ma siñanteeg yow daal duma ci boole tooñkat yi kon nit ki nan nga mën a stigmatiser benn xeet benn askan benn juddu benn kër ci lan yaakaar ne yow yaa ko gën bay génnee kàddu yu ñàkk yooyu solo xaadimu rasul waxoon na ne wa rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu qutbu raha xaysu yabiin wa siituhu intashara fi l buldaan wa huwa kal qirdi lada arrahman nee na waaye ngi nii kawe ci bëtu nit ñi turam tasaaroo ci àddina nee na ñu koy tudd guddeeg bëccëg fekk nee na yoo goloo ko gën fa yàlla Tayib Socé su fekkewoon ne dafa tooñoon bu ñu nekkoon ci réew mu normal ba nga ko tuddee la procureur waroon a woo même moom bu fekkee ni porté wu la plainte ndax moom dafa am ndok mu ko daloon kam ko seqal porté ko plainte ñu woo ko téye ko ba bàyyi ko fayul ñu woowaat ko téyewaat ko ay nit jóg dajale seen wërsëg ay xaritam ay soppeem ay mbokkam loolu kay dara gënu koo jaadu même bu fekkoon ne loola lu mu sàccoon la te jàpp naa ne manqué doomu aadama akuk njuumte man loolu laay téye man dugg na ci mbir dem na ba mbir ma ëpp na ko loxo mu fay borom ñooña fay borom société bi parce que tëdd na ci kaso fay na borom xaalis ba kon kooku il est blanc comme neige léegi nga taxaw naan ko sàcc procureur waroon na la woo moom tey dara waru ko ci naqari ndax yow fii nga taxaw wax ne sa frère Tiwaawan la jóge dee waa Tiwaawan bàyyi la ci xaalis yi nga fi seqoon ak ay nit ci ay aji màkka lijjantee goo ko ba tey leeragut ñaawteef yu bare yi taxoon ñu tëjoon la ca Sahel loolaat ba tey leerul 2010 CENTIF jiñ na la fi blanchiment d'argent jamonoy Ablaye Wade moom lu neex waay def ba tey loolaat leerut nit ñi naan dangaa dof ñi naan dangaa réew ñi naan dangay tox man alku rek laa jàpp ma leneen xam nga sénégalais yow fatiha bu set mënoo koo tari lexlaas mënoo koo tari fala xeeg naa si mënoo koo tari xamuloo say ponki jàpp bay xam say ponki julli nit toog ci plateau di wax nga naan aka bari xam-xam loolu ñeme yàlla munu koo weesu ñi naan dangaa bari xam-xam dañoo xamut li xew lancé naa la fi défi ba tàyyi ni la nga indi diplôme yi nga xam ni moom nga am loolu du am mukk insha allah yow ku la xam ak sa bëri titre boo amoon diplôme ba tey génne nga ko won nga ñu fi diplôme honoris doctorat honoris causa boo amoon yeneen doctorat ca wet ga lay nekk te université yi nga jànge waxal yan la tudd leen waxal ñëw camarade de promotion ya fii Sénégal amoon nga fi ay camarade de promotion tudd leen ne nga am nga fa say yëf ci université yi ana yëf ya ana yëf yi ngay wax anañu il faut que nga may nit ñi jàmm toppe nga ñu mbooro nag waxoon naa la ko te kenn du la may dara insha allah looy jaay rek dañ koy jënd asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu